asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine fukki fan ak juróom-ñeent ci rabiul awal muy weeru gàmmu di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñett ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na lii ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu wóor ko. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lottu ak tàyyel maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàppet ak nay ak màggat ak mbugulum bàmmeel allahumma inni a'udhu bika min al ajzi wal kasali wal jubni wal buxli wal hërami wa adabil qabr allahumma inni a'udhu bika min al ajzi wal kasali wal jubni wal buxli wal hërami wa adabil qabr xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku seeti aji tawat dañul ji nekk ci meññetum àjjana ba keroog muy dellu xadis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man aada maridan lam yazal fi xurfati ljannati xata yarjic rawahu muslim. waxtu julli yi suba waxtoon dana tàbbi 5h42 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar tisba 13h26 benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn takkusaan 16h26 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn timis 19h04 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeenti simili gee 20h15 juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h57 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñaar di so 19h0 juróom ñaari waxtu yu toftalul dara yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin